ki neena dafa am ndoxum sit mu sonal ko lol ba xawa japp sax ay awram neena nak lolou indi na jafé jafé ci bir seyum bir neegu seyum ak soxnam mu ni ndax mu dem jënd ay garab yo xamni yu yok ngora la wala yu yok awra la neena ndax lolou duggu duggal ci bakar wala ci lu haram wala dina dagan rek bo xamni dang koy jatte faju alhamdulillah mom de ginaaw kawat bi ko dal xamna sabab fi moy ndoxum cité ko gar kon dia do mi son ci nan day wut li yok li ak li yok le day wut rek li fa ndoxum cité su fekke ndoxum cité ni wer na rek la mu indi won tam nek taw booba taw do do na fi jop su fekke bonam benen problème la ngi do bam bu ab bokul ak bobu su boba lolu mo lay sa xol lam koy fajal lu muy doon muy seet lo xamni lu dagal lu dagal ci bayyi ko fa way faj lo xam ci tuni asaru mo lay lu ñuy tare ni am na ko faj yu bare bare yo xamni ñu def nek sun tawa di sunu xamni ko dara bi def ko yi sax la yo am na ci yo xamni dañ koy faj naam